d'ailleurs sax ci loolu am na sama benn jigéen bu dëkk Kër Massar daf ma oo téléphone ne ma moom ndox mi dafa dugg néegam te bi mu karolee néegam bi sax yàggul mais karo yëpp dafa dajjeeku dëñ loolu mooy wane ne ndox am na njëriñ lool nag ndox mooy def lépp waaw ndox mooy def lépp waaye nag am na foo xamante ni baaxu foo bu ëppee rek dafay yàq li olof di wax ne li ëpp tuuru yàlla wax ne wa ja'alna minal maa'in kulla shay'in hayy yàlla nee na wa ja'alna minal maa'in kulla shay'in hayy bind naa ndox ngir ñu ciy def lépp léppay am ndox lépp lu ñuy defar day am ndox ndox mooy lépp nit sax pour mu nekk nit bañ a déshydraté wu il faut que muy naan ndox parce que ku naanul da ngay déshydraté kon ndox am na njëriñ waaye olof tamit nee na lu ëpp tuuru wax naa leen ko sànq kon daal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci inondation bi jàpp leen ne ñun ñu ngi ànd ak yéen di séddoog yéen métit bi parce que métti na nit ku nekk rek su fekkee ne dara daf ko dal da nga koy natt ci sa bopp yow su fekkee nit dëgg nga su fekkee ku am yërmande dëgg nga su fekkee da nga nekk nit koo xamante ni tu es humain am yërmande bu nit nekkee ci yenn situation yoo xam dafa désastreuse situation bu désastreuse yow da ngay xam ne kii ci situation bu désastreuse la nekk nga partager ko ak moom c'est très important waaye égoïste dëgg mooy nit ki nga xamante ni moom bu nekkee ci lu neex loolu rek lay nekk waaye du xalaat sax ñi nga xamante ni ñoom dañoo nekk ci lu métti te c'est très important suñu mbokk compatriotes yi di sénégalais yi ñu ci bëri tey je pense à eux parce que vraiment sonn nañ te coono bi métti na lool parce que nekk ci ndox di ci fanaan loolu dafa métti nekk ci ndox war a togg añ doo mën a togg ngay togg ci condition yu métti loolu lu métti la te ndox mi nekkul ne ndoxu taw bi kase la am na yoo xamante ni dafay ànd ak ndoxu foos am yoo xamante ni dafay ramassaale mbalit mi yëpp dugalaale ko ci biir néegi dugal ko ci biir kër yi ngeen ciy xuus mu am ay bactéries toilettes yi tey jii bu fa ndox duggee kenn du ko mën a utiliser dafay métti ku bëgg a dem toilette nooy def màgget ñi nekk ci biir xale yi nekk ci biir tey jii ñi nga xam ne dañuy xuus tey dafay fekk nga nekk xale bu góor un jeune wala nga nekk une jeune femme mais su fekkee da ngaa nekk mag mënoo xuus ci ndox mi tollu la fii c'est très dangereux su fekkee xale nga boo duggee ci ndox mi da ngay lab ci biir ndox mi te loolu yëpp dafa métti wax dëgg yàlla moo tax ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di bokk ak yéen méttit bi métti na lool ñu ngi koy natt ci suñ bopp di xalaat ne suñu daloon nu mu méttee ci yéen noonu lay méttee ci ñun te ñun ak yéen benn lañ parce que ñoo bokk Sénégal ay compatriotes lañ kon ñu ngi leen di massaw bu baax a baax te ndox lu tax mu dangereux su fekkee dafa stagné fenn maanaam ndox mu taa fenn mooy ne lépp loo xamante ni reptile la rek mën na fa dugg muy jaan muy ay bar mboose xam nga te loolu c'est très dangereux am na ñoo xam ne dañoo wax ne sax seen ndox mi dafa ànd ak ay jën dugg ci biir te jën fu mu am jaan mën na fa ñëw bar mën na fa ñëw te yooyu yëpp c'est très dangereux ci xale yeeg mag ñeeg ñëpp donc kon lii nii képp koo xamante ni nit nga rek war nga mën a partager malheur bii nii ak ñi nga xam ne ñoom la dal mooy ñi nga xam ne ay sinistrés lañ donc bi loolu amee le président de la République yëgalu ko yaramam parce que moom il ne respecte pas les Sénégalais jékki-jékki dem ci benn sommet ordinaire wala session ordinaire bu CEDEAO buñ doon organiser Niamey donc léegi Oussouffou sax nekkatul président bi mais président Ghana moom moo ko succédé moom mooy Nana Addo je pense su ma juumul kon loolu nekkutoon loo xamante ni moom nekkutoon loo xamante ni bu ci demul du yàq dara il n'était pas obligé mu dem participer ci session ordinaire boobu noonu je pense que boo jiitee réew ay nit dajeloo dénk la réew mi na la réew mi yow lañ ko dénk yow lañ ci wóolu yow yaa ñu doy ci réew mi ci 16 millions des Sénégalais
bu ñu amee naqar boo xamante nii métit boo xamante nii ñi leen ko teg yow ci responsable yooyu nga bokk te actuellement sax yow yaay le premier responsable bu leen teg métit boobu noonu nga war a toog ak ñoom bokk ak ñoom naqar bi dem fa compatir defoo ko nga jël avion dem ñàmme ne da ngay dem di teewee session ordinaire bu CEDEAO nga xamante ni boo fa teewul mënu cee wàññi dara boo teewul sax sa morom président yi dinañ la comprendre xam ne da nga nekk ci benn situation boo xamante ni yow mënoo participer ci session ordinaire boobu wala sommet boobu noonu ñu doon def ñàmme. Donc loolu mooy wane ne le président Macky Sall ne respecte pas les Sénégalais donc bi mu ñëwee mu def benn sortie benn discours di wax ak sénégalais yi muy démb léegi lu mu njëkk a wax mooy ne lii maanaam catastrophe la boo xamante ni dafa naturel nee na inondation yi catastrophe bu naturel la quoi jiñ ko yàlla ji jiñ ko asamaan si ne li mu waroon a taw ci 3 mois moom la taw ci ñaari fan xam nga loolu du prétexte monsieur le président gouverner c'est prévoir gis nga booy gouverner dëkk da ngay prévoir lépp maa ngi ko dégg muy tudd zone Sahel bi dëkk yi fa nekk ay Tchad ay Niger ay Burkina Faso na ñoom tamit inondation bi sonal na leen mais ñooñu seen ay réew bopp lañ ñun suñu ay réew bopp lañ dañu am souveraineté ñun ñu am souveraineté ils sont souverains ñun tamit ñun nous sommes souverains kon ñun Niger bu am inondation ak Tchad bu am inondation ak Burkina bu am inondation ñun suñu yoon nekku si ñun nan la ñuy def ñun ba duñ inondé ñun loolu moom moo ñu intéressé loolu moom moo ñu concerné ñun wax dëgg yàlla léegi mu ne dafay génnee tamit 10 milliards comme ni mu koy defee comme il a l'habitude de le faire ne dafay jàppale gars yi ñi nga xamante ñoom ñooy sinistré yi 3 milliards yi daf leen koy jox yónnee leen ko Orange Money laa ci dégg man xaw ma sénégalais yi nag ñoo tàmm di wax Orange Money xaw ma nu mu demee waaye su fekkee ne loolu dañ koy def donte ànduma ci dinaa ci ñëw léegi Wari société nationale la ki ko moom Kabirou Mbodj sénégalais la war nañ ko jàppale jaarale fa xaalis bi bañ ko jaarale rek Orange Money parce que bu ñu ko joxee Orange Money marché bi Orange Money day ñëwati enrichir suñu kawati encore di ñu toroxalaat di continuer di ñu noot loolu rek laa fiy gisaat après donc président Macky Sall bi ñu ko falee en 2012 mu nekk fi 2012 2013 2014 ba ay côté 2015 si je ne me trompe pas génn na fi di bàkku di wax ne moom mbënn mi léegi amatut Sénégal bi mu ñëwee ba léegi éradiqué na wàllu inondation ci Sénégal te bi muy soog a fal dafa teg benn plan décennal de lutte contre les inondations ñu def ci 750 milliards lañ ci def 750 milliards maanaam plan décennal mooy plan boo xam ne fukki at lay nekk ñu génnee benn budget def ci juróom-ñaar téeméeri milliards ak juróom fukk pour mbënd bañ a amati ci Sénégal ba Sénégal daj mais gars yi nañu waxante dëgg mais 750 milliards fépp fu ñu ko def ci réew mu mel ni Sénégal laa la wax nga xam ne du réew mu ngand 196 000 kilomètres carrés superficie bi foofu bu ñu fa defee 750 milliards pour assainissement def ay canalisation yoo xamante ni pour eau pluviale bi la ak eau usée yi dafa war a baax nañu waxante dëgg 750 milliards du caaxaan mais nga jël 750 milliards def ko ci plan décennal de lutte contre les inondations ba pare inondation yi ñëw gën a métti ci gën a métti sax bu amoon 2005 nga xam ne moom moo nekkoon premier ministre je me rappelle très bien 2005 bi mu nekkee premier ministre di cité Bellevue moom moo inondé woon mooy cité bu nekk ci gannaaw cour Sainte-Marie-Anne te mur bi nekk ci autoroute bi jëm biir Dakar Malick Sy bi muy dem moom je me rappelle très bien gaal la duggoon pour mën a accéder ci cité bi pour mën a gis les sinistrés
boobu ñëpp dañoo waxoon ne masu fee am waaye bii moo gën a garaaw bu 2005 bi te moom bi mu ñëwee 2012 dafa génnee 750 milliards teg ko ci table bi ne ci 10 ans dafay xeex inondation mu dem affaire bi def 2 ans mu commencé fii di bàkku naan waaw inondation amatu fi éradiqué nañ ko. Où sont passés nos 750 milliards la ñuy laaj fan la jaar 750 milliards yooyu mais 750 milliards dafa nekk caaxaan mais loolu lu ko tere mu mat 1000 milliards bariwut am na sax ñuy wax 767 milliards comme yooyu ay chiffres rek ñun moom la ñuy dégg mais Sénégal rek laa gis dëkk boo xam ne chaque jour dañuy génnee ay milliards di ko def ci ay programme te duñ ko auditer man Sénégal rek laa gisee loolu kenn du ko càmbar assemblée nationale bi ban njëriñ la am Sénégal te man dama gis France ak yeneen dëkk yi à chaque fois bu benn programme amee mais ministre bi à chaque fois dafay dem su fekkee benn direction timide lañ ko jox kooku dafay dem di rendre compte waa assemblée nationale ñu laaj ko mais naka nga doon defaree affaire bi naka nga ko doon gérer lan ak lan nga ci def mu taxaw rendre compte mais assemblée boo xamante nii moom amul benn njëriñ voter budget rek. ak bu Macky Sall amee benn projet de loi ñu jël ko voté ko par force mu jàll man de loolu laa gis ci assemblée bu Sénégal bi loolu de laa fa gis député yoo xam ne amuñ benn njëriñ président de l'Assemblée nationale boo xamante ni amul benn njëriñ day ragala oo gars yi nga xamante ñoom ñoo bokk ci Macky Sall pour ñu leeral xaalis bi ñu leen di jox fan lañ koy def ak nan lañ ko utiliser Mansour Faye mu ngi nii jox nañ ko fi 1000 milliards wala 69 milliards su ma juumul 1000 milliards moo nekkoon budget moom lañ génnee woon pour mu jënd ci ay denrées de première nécessité ay vivres séddale ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw les plus démunis mais ba léegi leeralul xaalis boobu lan ak lan la ci def te am na ñoo xamante ni ba léegi gisuñ sax pepp ceeb 750 milliards yi ñu wax na tamit def nañ ko ci assainissement bi pour xeex inondation jënd ci ay moto pompe tabax ci ay station de pompage mais fan la 750 milliards yooyu jaar mais ñun gisuñ loolu ba pare ci biir discours am de mu nee na am na zone yoo xamante ni kenn waru faa dëkk te nit ñi dañ faa dëkk zone ndox la kenn waru fa dëkk te nit ñi dañ fa dëkk moo tax bu tawee taw bu rëy dafay inondé mais nit ñi est-ce que dañuy xëy rek ñëw fàkk rek dëkk mais fàkk dëkk bu njëkk ba la amoon mais Sénégal dafa am impôt et domaine am cadastre nekk démembrement de l'État mais bala ngaa dëkk fenn dañ koy viabiliser defar ko nga dem defar ay kayit fan ngay defaree kayit yi cadastre ñoo nga koy defaree ji wala impôt et domaine soo demee ñu defaral la ba mu baax jox la sa ay kayit ne la mën nga fa dëkk kan mooy ñëw rek si benn terrain rek fekk ko rek fàkk ko rek ñëw tabax ko dem bala ngaa tabax sax da ngay am autorisation de construire ba pare ñu ne ñu léegi dafa am ñoo xam ne sax ci inondation bi zone yu ñu dëkk kenn waru faa dëkk loolu moo tax inondation bi fekk leen te ñoom ñu jox leen zone yooyu noonu ne leen dëkk leen foofu Sénégal nit fu mu mënti dëkk ah nguur gi moo ko fa teg dafa am ay kayit am autorisation de construction mën a tabax te loolu yëpp nguur gi ñoo koy joxe xam nga dafa am yoo xamante ni saaga la pour sénégalais yi da nga leen di teg coono teg leen naqar ba pare ëlbatikuwaat ñëw di leen moquer ñëw di ut prétexte di wane ne asamaan si 3 mois la waroon a taw ko ci ñaari fan. et après 750 milliards yi bu ñu ko defoon fu ñu ko war a def taw bi lu mu rëy mën na am ay zones yoo xamante ni dina inondé mais du def 2 jours maximum te demut 48 heures maximum mu dem parce que suñ defee ay évacuation d'eau yu baax digne de ce nom eau pluviale bi bu ñëwee dafay jàll dem facilement te Sénégal am na géej Dakar géej moo ko wër presqu'île la buñ ko liggéeyoon nuñ ko war a liggéeyee ndox mi sax dañ koy récupérer waat di ko utiliser waat ci leneen di ci arroser ay tool mën nañ ko sax def mu nekk eau potable gis nañ ko fii lu nekk mën na nekk ndoxu géej sax nit ñi mën nañ ko def eau potable désaliniser géej gi di ko naan loolu gis nañ ko ci ay réew avec la nouvelle technologie tout est possible wala boog lu ëpp possible na mais liggéeyuñ dañuy caaxaan ba pare man li ma ci gën a métti mooy chaque jour dañuy saaga sénégalais yi di leen ñaawal di leen wan na yéen
vous avez faim quoi, da ngeen a xiif quoi. Lu am ñu jël ay saako ceeb di séddale yow sinistré bu nekk ci ndox pour mu togg rek c'est tout un problème cin bi sax du am fu mu ko teg. am na ñoo xam ne nee nañ bu ñuy lekk dañuy jël seen lal bi si la ñuy teg bool bi di ci lekk. billahi wallahi tallahi kooku yow nga war ko ñëw dimbale ko fexe nu mu dindee ndox mi këram mën a am jàmm ah mën a génn dem lijjanti yi dépense am comme ni mu ko daan defee avant ndox mi di ñëw di envahir këram gi nga ñëw yow xalaatoo dara di ko indil ay saako ceeb ak ay meew fan la koy toggee fan la koy lekkee. lu am ñu indil ñu saako ceeb corona saako ceeb inondation saako ceeb ba kañ. priorité bi mooy ñëw leen ngeen jéem a indi ay moto pompe génneel leen ndox mi foofu te jël xaalis bi def ko ci assainissement bi investir ci loolu mooy priorité bi nga xam ne bu tawatee dootul taa. te wax bi mu wax ne gars yi dañoo dëkk ci ay zones yoo xamante ni dafay inondé mais ren Dakar ak partout au Sénégal mais gis nañ ay quartiers résidentiels sax yoo xam ne dafay inondé mais Point E masul am inondation te dafa inondé ren. allée du Centenaire dafa am inondation ren. 2 voies yu jógee ko Liberté 6 dem Front de Terre dafa inondé ak yeneen quartier yu nekk biir Dakar. suñ gars yi ñoo sérieuxwul quoi billahi wallahi tallahi gars yi liggéeyuñ ñi dañ leen di jox réew mi au lieu que ñu defar réew mi mais dañuy fowee réew mi bu ñu soxlaa carte électeur u nit ñi wàcc nañ ci mbedd mi di neexal nit ñi banlieue bi nag lañ gën a yàpp ak région yi dañ leen di xiifal sonal leen ba pare ñëw di leen jox ay saako ceeb di leen indil ay matelas fan la ñuy lal seen matelas yi fan ku indoon na nga koy indil matelas fan la koy lal leur matelas ils vont les mettre où loolu la ñuy laaj fan lañ koy lal. soyons sérieux nañ sérieux ba pare waa banlieue beeg waa région yi yéen laay waxal yéen ñi nga xamante ni da ngeen a pauvre comme man nañ am fulaak fayda toujours yéenay nekk dans la misère yéenay payer les pots cassés. vous payez toujours les pots cassés tey jii ñoom seen campagne électorale yi seen doom yi la ñuy jël seen doom yi xale yu góor yi daf leen ay nervi yi utiliser leen ba am na koo xamante ni sax deewoon na ci muy Njaga Juuf ngeen perte di leen fay ay 10 000 francs solloo leen ay t-shirt jox leen ay armes pour ñuy xeex ak nit ñi ku ci dee perte ku ci gaañu bu ñu faloo duñ la faaleeti ñu ñuy jël ay nervi bu élection yi passé dañuy topp sax ci seen xaalis pour ñu fay leen ko duñ ci jot suñ ñëwee jël seen jigéen ñi utiliser leen dugal leen ci ay car solo leen ay t-shirtu candidat bi solo leen ay grand bu maire yi ñu dem ci meeting yi toog ci naaj bi di tàccu di siffler ba bëgg a dee bu ñu jàmboo bu ñu faloo jàmbu leen duñ leen faaleeti dara duñ leen ko defal jël seen xaalis di ko sàcc di ko dundee ñoom seen ay xarit seen ay transhumants ñi nga xam ne ay transhumants lañ fu tooy ñu dal ay weñ gëmuñ dara nguur lañ gëm ku nekk président ñu ànd ak yow soo nekkatul président faalewuñ la ñooñu rek ñooy séddoo Sénégal tey bàyyi nag pauvres yi ñoom ñu nekk ci calvaire nekk ci ay difficultés yoo xam ne kenn mënu la kaa wax véritable calvaire. kon lii war na leen a jox leçon te lii bi mu leen waree servir de leçon dafa yàgg du léegi du tey yàgg na te lii waroon nañ ko séntu bu yàgg mais dëkk boo xamante ni dafa am hivernage day taw nawet daf fay am bokkul ci zone Sahel bi dëkk yi nga xam ne du taw wala buy taw exceptionnellement lay tawee mais dëkk boobu noonu waruñoo prévoir tey ne fii nii à tout moment inondation mën na fay am parce que dafay taw day am nawet Sénégal day am nawet. day am nawet ñu génnee 750 milliards séddoo ko ci seen biir kenn audité wu ko kenn xamul 750 milliards yooyu fan la jaar léegi ñi ciy enrichir mooy ñi nga xamante ni mooy bande d'association de malfaiteurs boobu noonu nekk ci kaw toujours rek nga xam ne matuñ sax 1% de la population ñoom ñooy séddoo xaalisu sénégalais yi di sucer deretu sénégalais yi di ko naan di muucu. da ngay gis benn sénégalais boo xam ne dafay pauvre ba maare day taali pour mu am 100 francs yu mu jëndee ndékki bu xëyee wala fukki dërëm yu mu jëndee café c'est tout un problème
nga gis koo xamante ni moom il a rien foutu deful dara amul métier lu dul politique rek lay def nekk multimilliardaire te liggéeyul dara amul métier mais loolu c'est injuste c'est énorme dafa ëpp te loolu lañ gis Sénégal ay nit ñoo xamante ni dañoo ñàkk dëkk ci ay këru sàkket boo feebaree boo demee hôpital doo mën a jënd ticket 2000 francs doo am loo ndékkee da ngay bëgg a taal añ doo ko mën a taal sonn ñu jël sa xaalis yow président bi ak ay xaritam di ci def lu leen neex bu élection jotee ñu ñëw utiliser la nga votel leen encore ñu nekkaat ci kaw di sàcc xaalis bi yow nga toog nekk ci pauvreté sonn ba bëgg a dee doo am dara doo am kër doo am liggéey boo feebaree doo mën a faju ñu ngi exploiter sa ay ressources di ko jaay di jël ay sa ressources yoo xamante ni exploration bi sax commencé guñ ko ñu jël ko di jël contrat yi di ko signer nu mu leen neexee di ci am ay bénéfices yow yaay perte toujours yow yaay nekk le perdant toujours yow yaay dund la misère yaay nekk dans la merde ma ne mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam nañ am fulla Sénégal 1960 lañ am indépendance ñu ñoo ko laaj De Gaulle ne nous avons besoin de l'indépendance De Gaulle ne si vous avez besoin de l'indépendance prenez-la jël leen ko ñu ne mën nañoo demal suñu bopp waaye boobu ba léegi fi ñu tubaab bi bàyyi woon sax moo gën fi ñu nekk ba léegi dañoo rétrograde nañu waxante dëgg te loolu ñun ñoo ñu ko yóbbee ay njiit yoo xamante ni ils sont incompétents mënuñoo doxal réew mi képp ku ñëw baax wane njub ñu ne la yow ku bon nga yow yaa bon képp ku ñëw wane hypocrisie ñu ne yow yaa baax kenn ku nekk sa yite nekkul leneen lu dul yow nan laa def man nan laay def ba enrichiru ci doowu Sénégalais yi nan laay def ba nekk milliardaire te duma ko liggéey enrichiru illicitement te ñu fi jaar ci li ko dalee ci Senghor jàpp Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ñoom ñëpp ils se sont tous enrichis illicitement sur le dos des Sénégalais mais loolu dafa ñaaw te loolu Sénégalais yi bokk nañ ci ñu leen may loolu parce que dañoo wane passivité wane ne ñun loo ñu teg ñu tegoo ko te ude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee su fekkee nit ki da nga naan ko man loo ma teg ma tegoo ko mais lu ko neex mu def la ko loolu moo am Sénégal loolu lañ fa gis Sénégal ñaata yoon ngay gis ay nit di def détournement de deniers publics bokk ci Macky Sall mu leer nañ ñu épingler leen ay corps de contrôle épingler leen jël rapport bi jox ko président mu teg ci kuddam moom sax mas na ko wax ne maa ci teg sama kudd loolu am na ñaata yoon ngeen gis ay gaayu Macky Sall ñu épingler leen te mujjul fen da leen di promouvoir sax après yokkal leen seen grade su fekkee directeur général nga woon mu jël la def la ministre comme le cas de Cheikh Omar Anne Mame Mbaye Niang tuddal nañ ko fi 29 milliards mujjul fenn ay ñoom Mamour Diallo 94 milliards ñu créé benn commission d'enquête assemblée nationale blanchir ko ba mu set wecc Alioune Sall même chose blanchir ko ba mu set juge yi nga xam ne dañoo war a am indépendance ñun ñoo ko blanchir parce que c'est le petit frère du président de la République mais lii dafa ñaaw Sénégal nañu waxante dëgg am na yoo xam ne rafetul am na yoo xam ne nit ki bu la koy def mu ngi la jàpp jaam ba léegi ñun Macky Sall daf ñu considérer comme des esclaves il ne nous respecte pas ñi mu àndal liggéeyuñ dara tous defuñ ko mais ñoom la gën a jox cër que Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo ko fal porté ko au pouvoir jox ko bépp privilège jox ko caisse noire jox ko avion caisse noire boo xam ne 8 milliards moo ci nekk mu ciy def lu ko neex kenn du ko auditer kenn du ko contrôler mu ciy def lu ko neex gaayam yi ñëw kuñ ci def ministre def la directeur général nga détourner sàcc du mujj fen mu cautionner transhumance bu ñëw mu jox la poste tey jii ñu nekkoon ci Abdou Diouf nekkoon ci Abdoulaye Wade ñëpp ñu ngi ci Macky Sall ñoom ci nguur rek la ñuy nekk te démb dañ doon saaga Macky Sall ndey nguur rek ci la ñuy nekk ba xëy dee ñi nekk ci Macky Sall tey ñu jox def leen ay PCA ñii ñu def leen directeur général ñii ñu def leen ay ministre conseil ñii ñu jox leen ay agence ñu ci bëri c'est des transhumants tey gëmuñ Sénégal faalewuñ Sénégalais yi yërëmuñ Sénégalais yi
chaque jour ñu ngi muucu deretu sénégalais yi ngeen baal ma ci kàddu gi waaye ay vampire lañ c'est des vautours amuñ benn yërmande waaye gis nga képp koo xamante ni lekk nga deniers publics nga lekk ci dërëm boo xamante ni moomoo ko sénégalais yi nekk ci biir ndox bi sonn ndox mi salte mën leen a jural ay feebar xale yi nekk ci màgget ñi nekk ci ñuy togg ci biir ndox mi ci salte boobu noonu di ci fanaan billahi wallahi watallahi bala ngaa dee di nga ko gis te boo dee boo jàkkaarloog yàlla dina métti lool ci yow xam naa ne nag yéen ñu ci ëpp gëmatu leen yàlla parce que le pouvoir rend fou dañuy toog di bàkkoo naan ay jullit lañ ay tarixa bi lañ bokk ak sëñ diw mooy sama sëriñ te gëmuñ ko sax dañuy nax sénégalais parce que ku am diine am yërmande ah même boo amul diine sax da ngay gis des fois tubaab yoo xam ne gëmuñ dara ay athée lañ soo waxee ñu ne man gëw ma yàlla gëw ma yonent gëw ma dara mais ils sont humains humanité dafa nekk ci ñoom dañoo am yërmande mais Sénégal ngay gis nit ku ñàkk ba bëgg a dee ba dafay dee sax ndax ordonnance laa la wax ñàkk lu mu jëndee ordonnance moo koy rey te bu nekkoon ci réew bu développé wala réew boo xamante ni réew bu sérieux la njiit yi nekk fa di liggéey dina am hôpital bu baax bu mu fajoo dina faju te du fay wala bala mais Sénégal da ngay ñëw bëgg a faju ñu ne la non soo jëndul ticket duñ la jël wala nga ñëw urgence ñu ne boo joxewul 200 000 kenn du la faj mais xale américain boobu noonu ñu agressé woon Medina Baye moo papaam doomi Abdou Aziz Mohamed ak papaam Abdou Aziz mais agressé nañ leen fii nii caw ko ay jaase booy bi am hémorragie yi dem hôpitalu Kaolack ñu ne ko boo joxewul 200 000 duñ leen laal urgence laa la wax waroon ko yóbbu réanimation mais loolu c'est catastrophique te loolu mu ngi am Sénégal kon Sénégal ñun ñëpp nous sommes en danger nañ waxante dëgg kenn ku nekk mën ngaa xëy tey am benn feebar bu ndaw bu la dal nga dee ndax ñàkk ordonnance wala ñàkk ticket te réew ku fa bokk mu am tous les potentiels am ay ressources naturelles nit ñi di fay impôt tamit teg ci di fay ay taxes boo feebaree normalement war nañ la mën a faj même booy fay tuuti nga fay tuuti boo ñëwee urgence wala nga ñàkk amoo yenn revenu yi war nañ la mën a faj gratuitement mais kenn du ma wax ne ma Sénégal amul xaalis gars yi nañu waxante dëgg Sénégal rek am xaalis Sénégal rek moo am xaalis fan la jëlee 750 milliards yi mu wax ne daf koy def ci plan décennal am bi de lutte contre les inondations fan la jëlee 700 milliards yooyu noonu te 700 milliards yooyu defuñ ko ci parce que buñ ko fi defoon lu xew ci mbënd mi nii instant bii nii du fa xew région yëpp a ngi bëgg a dee boo demee Kaolack ñu ngi bëgg a dee Ndar ñu ngi bëgg a dee ndax inondation bu métti Thiès kazalika nga dem partout au Sénégal Kaffrine nag yëpp foo dem ñu ngi inondé ba bëgg a dee te 750 milliards yooyu mënoon na canaliser Sénégal yëpp assainir Sénégal yëpp ba Sénégal daj prévoir fii eau pluviale di jaar ak eau usée yi fu muy jaar mais defuñ ko heure bu ñu génnee xaalis di nga gis ñoo xam dañuy enrichir ci xaalis boobu noonu même corona bi tey Sénégalais yi nekk ci benn panique boo xam ne kenn mënu la ko wax parce que début bi ñëpp kat paniqué woon bu ñu ne corona bi ñëw na am ñoo xamante dañuy war a xëy dem liggéey duñ mën a liggéey nga xam ne ils vivent au jour le jour bu ñu xëyiwul duñ mën a joxe dépense ñu tëj leen seen kër yi débloqué 1000 milliards am ay sénégalais yoo xamante ni ay bonne volonté lañ génnee xaalis teg ci table bi ñu dajale xaalis boobu yëpp jox ko gorom naram Mansour Faye te dara leeru ci dara ba léegi leeralut xaalis boobu noonu fan la ko def xam nga ñi amuñu yërmande ci sénégalais yi seen yoon nekkut ci sénégalais yi na sénégalais yi dee na sénégalais yi xiif na sénégalais yi ñàkk et puis milliards yi ñuy sàcc lan la ñuy dowee milliards yi milliards su fekkee da nga kaa liggéey ñàkk ko moo xam nga créer entreprise wala nga doon def commerce ah import export wala nga nekk ci mbay mi wala dara liggéeyal sa bopp ah ba nekk milliardaire mais kooku yow tu le mérites kenn amut lu mu la wax te su boobaa boo ko amee sax il faut nga dimbale ci nit ñi jaamu ci yàlla parce que lu mu yàgg-yàgg da ngay dee bàyyi ko fi def ci lu baax dimbale ci nit ñi ëllëg boo dee nga am seede bu rafet bu ñu lay seedal boo demee ci yàlla tamit mu àtte la ci yërmandeem ndax
li nga doon dimbalee jaamu yàlla yi waaye milliards yoo xam ne yow da nga koy sàcc denc ko ci ay compte dem Europe jënd ci ay appartement dem États-Unis jënd ci ay appartement jël sa doom yi yóbbu leen ci université yi gën a cher ci àdduna bi di leen yónnee ay millions am na si ñoo xam ne seen doom yi sax dañuy génn ci réseaux sociaux yi di jël ay liaas di saaga sénégalais yi di leen xas di leen ñaawal pendant ce temps benn doom yi baa doole bi moom doomam ci abri provisoire lay jàngee doomam day xëy bëgg a jàngi du am 100 francs yu mu ko jëndalee sax mburu pour mu ndekki bu jaar yoon di jàng ci condition yu métti day dem école am fekk école bi indoonde examen yi passé entre en sixième bi gis nañ ñu demee xale yi sous les eaux la ñu defee seen examen mais loolu psychologiquement baaxul ci bopp xale bi sax parce que conditions yi dafa war a réunir pour xale bi mën a jàng mën a def examen bu jaar yoon pendant ce temps ñoom ñu ngi sa seen kër yi rafet yi nekk ci seen biir climatiseurs yi ñoom ak seen njaboot ak seen ay jabar nekk ci conditions yu bien su fekkoon dafay am benn ministre boo xam ne sax day dëkk foo xamante ni ci banlieue bi la wala mu dëkk ci région yi benn kër goo xam ne bu tawee sax moom dina jot wàllam ci inondation bi dina dindu inondation sax mu tane wala benn député wala benn directeur général wala benn politicien bu mënti doon boo xam ne ci mouvance présidentielle la bokk mais doo ko gis toujours rek ñoom bu ñu accéder au pouvoir seen xel yëpp luñ ciy def mooy nañ enrichir nañ am xaalis quoi nañ sàcc pour lan moo ko fi jar lan mooy alal te yow à tout moment nga mën a dee chaque jour yéen a ngi ragal dee di ko daw te man yéen a ngi dajeeg moom di fàtte dee tamit dañ koy fàtte parce que su fekkoon yéen a ngi xalaat dee billahi wallahi watallahi seen càcc gi ngeen nekkee ak seen transhumance yi ngeen nekkee di ngeen ko bàyyi qul inna al mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum dee bi ngeen di fàtte di koy daw chaque jour man ngeen dajeeg moom mais daal réew nga dëkk fa war a servir réew mi mais yow doo servir réew mi mais yow da ngay serviru ci réew mi quoi maanaam yow réew mi moo lay servir mais yow doo servir réew mi suñu la joxee budget na def ko ci réew mi nga damm ko dugal sa poche joxe ay marché gré à gré yaag say xarit après ngeen séddoowaat xaalis boobu noonu fi ngeen ko war a def du ngeen ko fa def da ngay xoolal quartier yi am Sénégal yu ñu mujjee viabiliser yëpp nga xamante ni sax duñ joxee suuf si sax ak terrain yi c'est illégal mooy ay Est Foire ay Sud Foire ay cité kër góor gi ak yeneen yoo xam ne xola buñ ñëwee sax am benn programme tey ci suuf soos noonu na dañ koy def ay cité wala dañ koy dagg may ko seen ay xarit gars yi dañuy ñëw rek commencé tabax commencé tabax amul assainissement amul dara mais foofu bu tawee mais ndox mi day ñëw dugg foofu noonu taxaw fa parce que ndox il faut mu am fu muy jaar te kër yu ci ëpp ñoom ñoo koy séddoo seen biir ba doole dañuy soxla sax 150 mètres carrés duñ ko am laa la wax billahi wallahi tallahi da ngay gis benn baa doole boo xamante ni dafay soxla 150 mètres carrés dina dund ba dee am nañu dund ba am 90 ans mosu ñoo am 150 mètres carrés bu ñu dëkk dañuy loué ba dee ñoom bu ñu ñëwee lépp la ñuy séddoo xaalisu Sénégal maanaam dañoo gourmand ay baa doole kenn mësu gis lii kenn mësu kaa gis bu ñu ñëwee dañuy séddoo suuf si séddoo poste yi séddoo xaalis bi lépp la ñuy séddoo passeport diplomatique yi sénégalais yi moom dara duñ ko am di ñu bëgg a rey ak ay slogan ay programme yoo xamante ni dara du ci aboutir xoolal tey Sénégal nga xam ne dafa am ay priorité réew boo ko jëlee da ngay xool priorité yi da ngay def ay études même bi ngay laaj réew mi rek di wax ne Ablaye Wade def fi dara te yow bokkoon nga sax ci
gestion wu Ablaye Wade am nga ci part de responsabilité su fekkee da nga ko tuddee mauvaise gestion bokk nga ci léegi nag nga génn ci yow yaa ngi ñëw di laaj réew mi xam nga réew mi yan problème la am parce que loolu ngay wax waa réew mi da ngay ñëw ne leen seen réew mi problème bii nii la am su ngeen ma ko joxee ma saafara ko mais yow boo ñëwee pour nga xool sax priorité yi nga xam ne moom la Sénégalais gën a soxla moom maanaam loo xam ne daar la war a nekk léegi nga ko war a defar mais doo ko def da nga koy bàyyi dem di indi yoo xamante ni pour lëre nit ñi ndax nit ñi tuur leen lëndëm mooy TR bi mooy ay BRT amul benn njëriñ soxla nañ ko mais pour l'instant amul njëriñ lu baax la ci réew mais gis nga tubaab bi avant ñuy am ay TR ak ay métro TGV ay tram xeet yooyu noonu yëpp laataa ñu koy am fekk na defar nañ seen dëkk bi ba mu baax assainir nañ ko depuis longtemps mais loolu mooy priorité bi dëkk da nga koy assainir ba pare ndax nga mën a dëkk ci dëkk ba mais dëkk boo xam ne amul assainissement te day taw bu tawee mais fan ngay nekk doo mën a génn dem liggéey doo mën a togg doo mën a tëdd nelaw mais su fekkee da nga defar cadre de vie bi ba mu baax environnement bi li wër nit ñi lu tax ñuy dund mais nag su ko defee nag après nga soog a dem ci leneen dem ci TR dem ci BRT mais yow nga jël TR gas dëkk ba def ci 1000 milliards am dëkk yoo xamante ni amuñ hôpital am village yoo xam ne poste de santé amu ko am ñoo xamante ni ñu ngi ci àll bi famine di leen bëgg a rey ñu ngi xiif am ñoo xam ne ñu ngi amee insuffisance rénale mënuñoo def dialyse am ñoo xam ne ñu ngi am cancer machine bi nga xamante ni moom mooy faj cancer mooy radiothérapie benn la fa te baaxul day maas am na benn moment boo xam ne paanoon na ay weer léegi nag yow xalaatoo dara lu dul jël 1000 milliards di ko def ci train boo xamante ni diggante Dakar la ak Diamniadio mais loolu yabaate la ba pare chaque jour nga jox ñu benn date ne date bii nii ci lañ koy teg ci raay bi pour mu daw te du am mukk train baa nga pënd ba bëgg a dee gas dëkk ba yëpp endommagé leen voisins yi nekk foofu yëpp jàkkaarloog raay bi ndox mi seen kër yi am na ñoo xam ne seen kër daawul inondé te TER bi moom moo tax tey muy inondé am na ñoo xam ne courant bi maas na leen ci chantier TER bi ñu dee parce que dafa inondé ñuy xuus ci ndox mi xamuñ fan la ñuy jaar mais ndox boo ciy xuus il faut s'attendre à tout lu nekk mën na la dal ci biir ndox mi jaan mën na la faa mat mën nga dëgg ci benn filu courant gis nañ Sénégal installation yi gars yi ñu leen neex la ñuy installé te TER boobu noonu mais haute tension la tey jii fi nga gas noonu yëpp ci chantier TER bi foofu mais nit mën na fa jaar courant bi maas ko mu dee c'est normal kër yi nga xamante ni tey daawul am ndox daawul inondé da doon taw ndox mi dem mais ñoom ñëpp léegi bu tawee ndox mi day dugg ci biir parce que day dal ci kaw raay bi wàcc dugg ci biir parce que dañuy def ay chantier ay grand chantier yoo xam ne amagul njëriñ nekkagul priorité ba pare sax liñ ko war a defaree duñ ko defar xam nga TER boobu avant nga koy teg mais war nga mën a prévoir foo xam ne ndox mi daf fay jaar évacuation d'eau pour bu tawee ndox mi dal foofu noonu jàll dem géej wala ñu verser ko feneen di ko récupérer waat mais dañuy ñëw rek teg raay bi BRT bi la même chose dégg naa fu ñu jotoon a gas sax pour BRT bi dégg naa foofu yëpp dafa indoondé léegi tey bu fekkoon ñu defar fu BRT bi fu bus yi war a jaar ba pare mais ndox mi day ñëw stagné wu ci kaw tali bi yàqu parce que ndox baaxul ci tali baaxul ci bâtiment dañuy ñëw rek commencé tabax tali même noonu la ñuy naxee yenn dëkk yi comme suñu dëkk ba ma dëkk ñëw nañu rek tabaxal ñu benn tali nii acca ñëpp kontaan ne Macky Sall defar nañu tali Macky Sall defar nañu tali mais tali boo xam da ngay ñëw rek tàllal ko teg te muy taw léegi bu tawee ndox mi fan lay jaar mais ci kaw tali bi lay taa bu ko defee tali bi day toj yàqu xanaa autoroute yi gën a mag ci Europe sax boo fay daw ak yeneen dëkk yu baax yi gars yi dañuy prévoir bu tawee ndox mi fu muy jaar évacuer ndox mi mu jàll dem feneen ñu récupérer ko soit day dem ci forêt yi
arroser seen forêt yi garab yi di gën a màgg wala ñu récupérer waat ko feneen di ko bàyyee ci tool yi wala dara mais dara gars yi dafa mel ni ñoom masuñoo toog ci banc yi école jàng wala masuñoo sax xalaat ñoom duñ xalaat quoi mais dafa am yoo xam ne dafa laajul sax ay jàng yu sori yàlla bu muy waxul sax ne yéen ñu jàng borom xel yi la waxal borom xel yi yéen laay waxal nit boo masul toog ci banc yi école sax lu yenu maanaa war nga ko xam mais ñoo xamante ni nee nañ ci université yi lañ génnee jaar ci gouvernement am ci expérience occupé fa pas mal de postes nga occupé ko pendant des années te yow boo ñëwee doo def dara ñun ñi nga xamante ni xamuñ tous nekkuñ ci nguur masuñu see jaar sax xam nañ priorité yi xam nañ lan mooy priorité yi tey instant bi au Sénégal nga ñuy indil ay TER dañuy indil ay BRT mais ñun nous n'avons pas besoin de BRT ni de TER parce que nañu régler dañoo am yeneen priorité nañu régler problème mu assainissement bi d'abord ba pare tabax ay écoles yu baax xale yi di mën di jàngi dindi fi ay abri provisoire dëkk bu nekk ñu tabax fa hôpital bu baax digne de son nom capital ba sax hôpital yi baaxul principal dafa tane rek fan daa tane rek mais chaque jour médecin yaa ngi jooy matériel médical sax amuñ ko amuñ sax plateau médical bu baax digne de son nom mais priorité réew loolu la yow ñëwal assainir dëkk bi ba nga xamante ni inondation dootul mën a amat te loolu bu yàgg la woon naa du Macky Sall rek am na ci responsabilité nag parce que génne na suñ 750 milliards da ko ci def te defu ko ci gars yi séddoo nañ xaalis bi ñi ko jiitu woon tamit def nañ ci ay milliards Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak ñeneen te gisuñ ci benn résultat bu baax réew boo ñëwee ci yooyu ngay njëkkee loolu mooy priorité yi parce que nit ñi bala ñoo mën a def dara il faut que tey nga assurer leen cadre de vie bu baax environnement bi baax nga xam ne mbalit mi tey dina am ay oto yoo xam ne chaque jour dinañ mën a ñëw di ko récupérer di dem di ko recycler bu tawee ndox mi am fu mu jaar xale yi di mën a jàngi école primaire jardin primaire dem ci lycée yi mu baax collège yi baax université yi baax ku bëgg a jàng encadré daara yi teg leen ci de très bonnes conditions ñi bëgg a jàngal seen doom alxuraan wàññi dund gi mu yomb investir ci mbay mi ñu am autosuffisance alimentaire di am lu ñuy lekk mais dëkk boo xam ne yow li ngay lekk sax ci port bi lay jógee ko yeneen réew lay ñoo koy exporter mu ñëw fii nii yow li ngay lekk yëpp lu ci ëpp da nga koy importer li ngay utiliser li ngay soxla yëpp mouchoir sax yow mouchoir Kleenex sax mënoo ko defar cure-dent doo ko defar coton tige doo ko defar dara doo ko defar dara depuis 1960 60 ans pendant ce temps Paul Kagame nga xam ne 94 génocide moo fa amoon 94 y a de cela 26 ans mu defaraat dëkk bi ba mu baax ba nga xamante ni sax léegi ci nouvelle technologie bi mu ngi ciy investir ay investissement yoo xamante ni maara day taal jéggi na dayoo Kigali nekk la capitale la plus propre d'Afrique actuellement mook Accra ñun ñu toog di inonder quoi ay inondation mais loolu c'est primitif loolu maanaam dafa primaire maanaam yooyu ci réew loolu lañ war a lijjanti d'abord balaa dara di xew mais loolu lañ war a lijjanti d'abord balaa dara di xew soo ko jublu ci leneen par étape la ay escalier la da ngay yéeg par ndànk-ndànk boo paree dem keneen ñëw moom tamit indi toucham mu jeex tàkk mais gars yi dañoo tële dara mënuñ ko buñ fi toogee daal sàcc xaalis la ñuy xalaat bu élection jotee ñu utiliser baa doole yi bu ñu paree jàmbu leen di sàcc seen xaalis bu ñu inondé wala leneen dal la ñu nekk ay leneen dal leen ñu nekk ay sinistré ñu indil leen ceeb indil leen ay matelas jabaru président bi gis naa ko ci banlieue muy yóbbu ay ceeb ak ay matelas ak ay xawma lan te xaalis bi du leer kenn du xam fan lay xaalis bi di jógee Marème Faye xaalis bi muy jël nii di maye nii ah kenn xamul fan lay xaalis bi di jógee origine xaalis bi kenn xamu ko
moo tax Sénégal nous sommes toujours en danger comme ni ma koy waxee ci danger lañ nekk ci bombe la ñuy toog toujours parce que ñun xaalis yi ñuy utiliser nii yëpp ci seen campagne électorale yeeg ak yi xaalisu fondation yi ngay dégg ay defal ne waa banlieue bi nii faj na kii yóbbu na kii màkk dimbale na kii doo xam sa xaalis fu muy jógee dafa mel ni xaalis bi mën naa nekk xaalisu drogue mën na nekk ay faux billets lu nekk mën na cee nekk ay blanchiment d'argent yëpp mën nañ ko cee dugal ci fondation yooyu noonu parce que doo xam yow fan lay xaalis bi di jógee xamoo l'origine de cet argent yow xaalis boobu xamoo fan la jógee te xaalis dafa war a am traçabilité mais foo manti dem ci réew yi nga xamante ni transparence dafa am que ça soit en Europe États-Unis ak yeneen réew yi gën a comme ni ma koy waxee réew yu baax yi mais foofu lépp lu ñuy génnee xaalis buy génn day am traçabilité leer nañ ñu xam fan la jógee xam origine u xaalis bi mais loolu dafay tax blanchiment d'argent bi day wàññeeku mais Sénégal yow fële ngay jógee rek ñëw indi sa xaalis di maye di tasaare ñu naan dafa baax di xiifal nag ba doole chaque jour di leen xiifal bu ñu xiifee ba sonn nga ñëw jox leen saako ceeb ndeysaan seen carte électeur yi saako ceeb lañ leen koy fayee après quoi joxe sa carte électeur fay nit sonn ba bëgg a dee ndeysaan yow saako ceeb rek nga ciy am boo feebaree doo faju sa doom yi duñ jàng école yu baax conditions yu métti la ñuy jàngee duñ lekk bu baax conditions yu méttee métti nekk ci précarité boo paree ñu ñëw indil la ay saako ceeb quoi di leen ñaawal doy na war man daal fu may jeexalee mooy nañu auditer xaalis yi nga xamante ni moom la ñuy génnee di ko def ci seen programme yi nii milliards du caaxaan milliards yi ñuy tudd dafa bëri bépp programme bu ñu yëkkati tudd ci ay milliards nañ génnee nañ leeral xaalis yooyu noonu fan lay dugg assemblée nationale nañuy oo gars yi di leen déglu ñu wax fan lañ jëlee xaalis di créer ay commission d'enquête parlementaire corps de contrôle yi ñu ngi def seen liggéey mais heure bu ñu defee seen liggéey du mujj fenn dañoo war a am indépendance bu ñu auditer kenn ba pare nañ jël rapport yi yóbbul ko juge bi directement doyen des juges wala procureur mu exécuter waaye balaa boobu dafay fekk justice bi tamit indépendante am indépendance parce que c'est très important parce que procureur patron yam moom mooy ministre de la justice ci parquet bi la nekk mais ministre de la justice président moo koy nommé kon nag ñoom lu ñu bëgg loolu mooy am des fois boo ànd ak président nekk rakam wala nga nekk partisan wu président bi duñ la ñemee def dara ak loo mënti def dañuy ragal parce que seen poste yi moo tax gëmuñ seen bopp poste moo leen jaral lu nekk moo leen jaral ñuy sacrifier Sénégalais yi di tëj ay nit arbitrairement ndax politique loolu rek moo fa am Sénégal daal li fa am ak lu ñu war a lijjanti bëri na trop ba pare li Ousmane Sonko wax président Ousmane Sonko instant bi moom laay waxaat leeral ko avant mu koy wax man wax naa ko bu yàgg Macky Sall bi mu ñëwee dafa supprimer woon Sénat bi na amul njëriñ ndax inondation yi mais bi mu ko defee ba pare ñëpp rafetlu nañ ko mais après fan la mujjee dem créé waat yeneen institution yoo xamante ni amul benn njëriñ ça sert à rien Ousmane Sonko wax na ko sànq te loolu yàgg naa ko wax ci sama ay live Ousmane Sonko wax na ko sànq ci conférence de presse am nee na nañ supprimer au conseil des collectivités territoriales conseil économique et social au conseil des dialogues sociaux amul benn njëriñ te xaalis bu bëri moo fa nekk budget lañ leen di jox leen oto di leen jox carburant utal leen chauffeur di fay chauffeur ba jox leen ay maison de fonction bu ñuy tukki ñu jox leen frais de mission di fay gars yi xaalis bu bëri te loolu clientélisme politique moo tax ñu koy def dañuy récompenser seen gars yi ut leen fu jàppale woon nga ma jàppale boo xam ne yow defoo dara da ngay dem créer sa benn parti télécentre rek ñëw ne ci coalition bi laa bokk yow liggéeyloo président bi dara nit ñi ñooy dem voter président bi defoo benn effort pour ñu voter waa ji fal ko nga ñëw ñu jox la sa part du gâteau jox la benn poste wala ñu dugal la fenn nga nekk conseil économique et social environnemental wala au conseil des collectivités territoriales wala au conseil des dialogues social ba pare nag nga nekk fa nag naan président bi mu ngi liggéey réew maa ngi dox yow sa affaire mooy dox waaye réew mi doxut waxal ne yow sa affaire mooy dox nañ bàyyi égoïste ak bon
nañuy gersu sénégalais yi sonn yi sénégalais yi sonn nañ, les sénégalais sont fatigués. nañ jël xaalisu sénégalais yi di ko delloowaat sénégalais yi di leen ko defaral. loolu moo tax ñu fal leen, mais bokk ci réew ma am ay ressources am xaalis yow doo ci mën a lekk, doo ci mën a naan, doo ci mën a faju, doo ci mën a jàng bu baax. loolu dafa métti. xam nga lan moo koy dindi 2024 bu jotee nañ xool ki nga xamante ni ku baax la, ku jub la, di prôner pour la transparence, di prôner pour l'équité, bonne gouvernance, koo xam ne c'est un vrai patriote. te loolu ci kenn laa ko gisee pour l'instant, kenn moo ko fi wane mooy Ousmane Sonko. constance tamit ci kenn benn politicien laa ko gisee mooy Barthélémy Diaz. sama conviction bopp la nag. ñi nga xamante nii tamit ay sénégalais lañ te nekk ay nit ñu baax compétent pour diriger le pays, am na si ñoo xam ne sax dañoo ragal fu mu nekk nii pour dem jiite ji réew mi. xam ngeen lu tax ñu ragal? parce que géopolitique bi moo salte, gars yi dañ ko tilimal ba mu tilim, ba boo ñëwee di oote njub sax dañ laan la yow yaag ñëpp a yem, ñun ak yéen benn lañ. kenn du fi oote njub. Ousmane Sonko bu ñëwee oote njub dinañ ut luñ ko takkal, tilimal ko, di ko dénigrer chaque jour, di ko diaboliser. bu Guy Marius Sagna jógee di xeexal sénégalais yi ñu diaboliser ko. dañuy dem ba finalement ñu baax ñi nga xam dañoo am vergogne, am lu ñuy jomb, am lu ñuy bañ, di incarner les bonnes valeurs, dañuy daw sax géopolitique bi parce que dañ ko salir, saltel ko ba mu salte ba kenn ñemeetu ci dugg. moo tax sama mbokk yi maa ngi leen di wax nañ préparer 2024 bi. nax yi ñuy nax yàgg na, ça fait très longtemps ñu ngi ñuy nax te loolu dafa métti. réew mi dañ see war a jëriñu parce que ñoo ko moom. réew mi dañ see war a gis suñ bopp, ñoo ko moom. ay sénégalais lañ, ay citoyens lañ. nañ xool ku baax, yàgg nañ ñu nax. am na ñu fi jaar, ñeenti président jaar nañ fi te gisuñ suñ bopp ci réew nu mu war a doxee. conditions yi benn réuniru ci. ku ñëw da ngay dige dem, doo def dara. nañu xippi suñu bët, nañu conscient ni ñun lu ñu man ñu ngi koy def, ñu ngi leen di conscientiser. donte ñu ngi ciy dégg lu nekk, ñu ngi ñuy saaga di ñuy xas, da ngeen a bëri wax. am na ñoo xamante ni sa ay mbokk sax la ñuy nekk. gis nga bu ñu la gisee tey ngay def ay live nii sax di direct sax dañ lay def ennemi, dañ lay bañ. bu nit nekkee fële di fecc, di taasu, di def yëfu ñàkk xorom, di def yëfu góor jigéen, ngeen baal ma ci kàddu gi, yow sax la ñuy gën a promouvoir, yow la ñuy gën a considérer na yow yaa bëgg réew mi wala yow yaa baax. médiocrité la ñuy promouvoir. mais boo dëggoo di wax dëgg, bëgg dëgg, di xeex pour sa réew, ñu bañ la. am na ñoo xam ne dañ lay bañ, am na ñoo xam ne ennemi lañ lay def. bu ñu la gisee ngay live, bu ñuy gis sa kanam gi rek mais kii dafa soof, dañ lay contre, bañ laa la wax, def la noonu. te ñoom ñoo tax ngay xeex. billahi wallahi watallahi ñoom ñoo tax ngay xeex. activistes yi ñu ngi fi, kenn ku ci nekk yaa ngi bitim réew di liggéey, nekk ci environnement bu baax, nekk ci cadre de vie bu baax, bu mucc ayib. am na ñoo xam ne dañuy toog liggéeyuñ sax, bu ñu amee arrêt maladie ñu fay leen. am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee chômage ñu fay leen. si ñu nekk bitim réew ñu bëri mënoon nañoo wax ne ñun fu ñu nekk neex na, mais dañoo bëgg Sénégal nekk ay patriote, xam na seen ay mbokk ñu ngi fa, xam na fa lañ fekk baax. mënuñoo am lu gën Sénégal parce que yàlla foofu la leen wàccee. te loolu du hasard. ñuy xeex, di xeexal Sénégal, di waxal Sénégal, ñu leen di saaga. am na ñu ma ciy seetaan nii sax, ku ci mel ni Lamine Diop, chaque jour ngeen dégg ko muy défendre Sénégal. Jo soldat africain, chaque jour ngeen dégg ko. ñu ngi may seetaan, ma leen di nuyu de passage. ñu baax lañ, ñu ngi may bégee bu baax a baax, man tamit dama leen di bégee. fu ngeen ko jàpp foofu la, bu leen kenn terroriser di leen teree wax. man kenn mënuma terroriser di ma teree wax. nañ ma saaga, nañ ma xas, nañ ma dëkkale fu ma dëkkul. parce que man mënuma nekk ci dëgg ba pare nga ñëw yow di ma contre man. dëgg muy bëgg sa réew, patriotisme ma koy incarner, di prôner pour la transparence, pour la bonne gouvernance, pour l'avancement du pays, pour le développement de mon cher pays le Sénégal, nga may def ennemi. mais yaa xam, boo ma defee noonu ma xam ne yow bëggoo lu baax. mais ñun danañ xeex jusqu'au bout, luñ ci góobee ñu gar ko.
te bés bu nga xamante ni li ñuy xeex ni sotti na histoire dina retenir suñ tur dina ko bind suñ demee ba dee suñ sët yi dinañ xam ne seen maam yi xeex nañ pour libérer Sénégalais pour vraie indépendance du Sénégal parce que ba léegi nous ne sommes pas indépendants ba léegi amaguñ indépendance ñu ngi ci néocolonialisme suñu njiiti tamit ñu ngi ñu coloniser xoj ñu étranglé ñu bu dégg suba ngoon gu dégg bëccëg instant bi ñoom dañ ñoo coloniser Macky Sall ak ñu mu àndal dañ ñoo coloniser tubaab yi dañ ñoo coloniser ba tey ñoom it parce que ñoom ñooy complice tubaab yi ñoo leen représenté foofu lépp lu tubaab yi soxla suba ngoon gu dégg bëccëg ñu leen ciy jàppale di leen privilégié te seen doom yi nekk bitim réew am na si ñoo xam ne ñu ngi daj lu métti te kenn faalewu leen kenn xeexalu leen tubaab yooyu ñooy jógee waat nag fii demaat foofu ñu leen di jox ay contrat yoo xamante ni ci ñu yomb nañ leen koy joxe duñu xool intérêt réew mi ñuy tubb suñu xaalis di jël di indi di gën a enrichir ñoom ñu leen di gën a développer di jàpp ci seen développement ñun ñuy gën a dellu ginnaaw te loolu ñan ñoo ñu ko yóbbee mooy njiit yu bon yii nii ñu nekkal ñoom Macky Sall ñu àndal kon nañ xippi suñu bët yi Sénégal nañ am fulla nañ respecter les activistes les vrais activistes nag yi xeexal Sénégal nañ leen jox cër te bañ a nekk fii naan ay gars yi dañoo bëri wax ak amuñ métier c'est-à-dire fii ñëpp a fi am métier ku nekk am nga looy liggéey te ñu ngi ñi live yëpp di kaasal Sénégal bu weer dee dañuy jël seen salaire yónnee ko dépense Sénégal seen kër yi di participer ci développement Sénégal di lutter contre la famine la pauvreté immigré yi suba ngoon guddeeg bëccëg ci loolu lañ nekk dañuy liggéey fii liggéey yu métti mais dañ koy jël yónnee waat ko gars yi fay ci ndox fay ci courant di ci dund démb rek maa ngi gis benn booy Île de Ré benn booy sénégalais sama mbokk waa Tëngéej la sax lébu la ci Tour de France bi lañ demoon di def sécurité man ak moom ak ñeneen quoi mais ñu mbëkkante fa mais lu mu ma njëkk a wax daf na ma waay Tour de France bi de bu jeexee lu may njëkk a def damay yónnee dépense suñu kër pour fatt benn turu foofu noonu quoi parce que démb gars yi fii lañ jaaroon La Rochelle après Île de Ré Île de l'Orient lañ déparé terminus Île de Ré mais moom mu ngi taxaw ci naaj bi tàng bi laa la wax ci sécurité bi naaj baa ngi tàng ñu ngi sonn xiif mais xam nga lan lay xalaat mu pare ñu fay ko mu jël ko yónnee ko dépense seen kër kooku est-ce que kenn am na lu mu ko wax ci condition yu méttee métti lay nekk bala moo am xaalis bi liggéey ba tas tubaab boo koy liggéeyal da ngay sonn amul caaxaan melul comme Sénégal ay tappale amu fi de booy liggéey da ngay liggéey bu métti pour bu ñu la fayee sa salaire bi nga mérité ko mais après nooy def da ngaa mën a tëdd di bàyyi seen waa kër ñuy xiif mais mënoo ko mais il faut nga yónnee leen ba pare buñ ñëwee di saaga nit ñi di leen xas te yéen ñu ci bëri ñu ngi toog Sénégal amuñu métier defuñ dara di toog gars yi di leen yónnee ah ñu leen di défendre gars yi di leen noot Macky Sall ak ñu mu àndal di leen noot nit ñi di leen défendre ngeen di saaga nit ñi di xas nit ñi yéen ñi ñàkk jom la ak bañ sa bopp ak soxor ak iñaan ak fiir ñun dañoo soxor nañ bàyyi soxorante bi iñaanante bi fiirante bi su fekkee yow mënoo waxal Sénégal tu n'es pas compétent pour wax wala tu n'es pas éloquent amoo éloquence pour wax wala amoo xam-xam boo waxee bu fekkee nit ñi nag am nañ xam-xam am yitte pour wax mën a def ay analyses yu pertinentes da nga leen di bàyyi ñu def seen ay analyse nit dafay am liberté nit ku nekk ak li nga gëm ñun lii lañ gëm dañoo gëm ne dañoo war a xeexal Sénégal pour mu jógee ci jafe-jafe yi su fekkee yow gëmoo sa réew doo patriote yaa xam on s'en fout de toi suñ yoon nekkul ci yow mais bàyyi ñun ñuy def xeex bu noble bii nii liggéey bu noble bii nii benn liggéey gënta noble xeexal sa réew yonent bi moo wax ne hubbul watani minal iman bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk parce que yàlla moo la jël indi la ci réew moom noonu nga ganasee fa àdduna loolu du hasard ñi yàlla def ñu nekk français dañoo fonk France ñu yàlla def ñu juddoo Arabie Saoudite ñu yàlla def ñu juddoo Égypte ñu yàlla def ñu juddoo États-Unis ñu juddoo Chine ñoom ñëpp dañoo fonk seen réew yi parce que foofu la yàlla def ñu juddoo fa yow nga juddoo Sénégal dëkk Sénégal bu ñuy wax ci Sénégal ngay mer te yow ñu ngi lay toroxal suba ngoon di la xiifal di la toroxal di sàcc sa xaalis ngay toog naan ñi dañoo bëri wax dañoo
soxor ak fiir ngeen war a bàyyi leen seen jalousie bi ngeen nekkee bu ngeen bëggee réew mi jëm kanam. gis nga xol yi il faut que mu set xol bu salim la yàlla wax xol bu salim mooy xol bu set waaw. kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen bëggee di bëggee ñëpp ñu ngi doon bàyyi xel di leen wax encore une fois ngeen partage vidéo yi bu baax a baax. xeex ba dee la ñuy def xeexal Sénégal ba dee jaral nañu ko kenn mënuñoo terroriser kenn mënta tëj suñu gémmiñ nag